tool yi di ñëw ma ne leen seen maam dañ ko laaj ca saal ba pourquoi juma mbubb mu weex rek lañ ci recommandé te bu dee it lu bees mu ni wax parce que jumaa jee moom mbubb mi moo tax lu weex rek nga ci war sol mu ni feet ji nag moom mbubb ma moo tax lu bees lañ ci recommandé te feet da nga war a sol lu bees man leen waaj bu sew na jumaa li ñu gën a taamu solo mbubb mu weex waaye bu dee feet nag Tabaski ak Kori sol mbubb mu bees bu dee bu weex na bees bu dee bu bula na bees bu dee bu wert na bees ndax feet jee tax nga changer mbubb kon nag lu bees nga war a sol waaye ñu laaj ko nag mu joxe boobu discernement c'est très important nee na ku amoon loxo bu guddee ci xam-xam parce que mas naa ko dégg ñu wax ko benn taalibeem taalibe bu discuter ak moom ci xam-xam mu yey ko parce que dafa waxtaan ci affaire yu muuru koor mu ngi ko waxtaanee ca jumaati woon wax ni daal ñun ci ngiri imaamu Malik muuru kooru xaalis taamu wuñu ko ci li ngay lekk li ñu bëgg nga génn ci sa muuru koor waaye taalibe ba moom ne ni gis na fu ñu ko bindi ni muuru kooru xaalis dagan na waaw xëy na am na ñu ko daganal waaye du suñu mbir waaw ba mu ko waxee nag mu ne ko waaw da ngay dem indi ma téere ba mu dem lëx ba indi téere ba mu ne ko dellool sa téere ba muy génne téere ba rek mu ne ko mu ngi ci page sangam ci téere bi nga yër naa ko keroog la ko wax ne doon téere bu fi wàcc yër naa ko xaw ma bu fi wàccagul de waaye bu fi wàcc yër naa ko waaw mu bokkat téereem dem bu jëkk nee na ku amoon dégg gu xóot la ci ruuxu shariatul muhammadiya nee na ku xamoon secret tariqa Cheikh Ahmed Tijani la